xool leen bu baax kii tëdd nekk ab dof ak waa ji moom place bi jëf yi muy jëf góor gi le day def saa yu xëy see marché gis dof bi tëdd jël bagage yi rangé waaye li marché bii di rëy rëy yépp du ci fanaan fudul place bii képp fu waaj a xëy see gis mu tëdd fiy nelaw day jël baleem ga dóor ko dof bi wadd daw dem na ba sax fu mu tooge jàpp njàmburam góor gi le dikk tuur ko luy am mbalitam léegi tam ab xiif bu tar dikkal ko bu waaji dee añ muy xulleekuy xool ko am ata ngi saa yu ubbee palaasam gis dof bi dal di koy mugal dàq mu dem di yeewe kow yeewin wu ñaaw te metti léeg-léeg mu tàngal ndox ma daat koy sotti am bis mu xëy si ubbi buntu yépp gisu fa dof bi jaaxle daat koy jàpp ndax ata ngi moom fu mu ubbee gis dof bi tey bi mu ubbee gisul lu dul perron bi mu jaaxle lool taxaw di xoole tey science far sig gi gis ab caméra boobu surveillance mu jël machine ba xool ko gis ne dof bii guddi gu jot moo daa fi aar place bii gis na ne it dof bay ki tee ba sàcc yi dajji palaasam bi la jël bagage yi daawul nelaw guddi gi ngir sàmmal ko alal ji bandi bu fa ñëw mooy dàq ko mu xam ne nag dof bii li tax mu daa nelaw suba si guddi gi da koy dëkkee taxaw di aar bagage yeeg mépp marchandise am li metti waa ji moo di lii la mës ta xam ba benn bis bandi yu mag dikkal ko dóor ko fa dóor yu metti jàpp daane ko ñuy wéq muy yuuxu ñu joggi bopp ba bëgguñu woon lu dul a faat bakkan ba mu jëngu moom itam ba daaneel bandi ba lamb poos ba génnee paaka ba waaxu ba dem ca dof ba xàcc daat koyam ca biir ba dof bi léeg dundam dal di fayam góor gi le am naqar wu tar wu fees xolam ba mujj naqar wee ko taqaleek xelam mu toog ne patt dar bëtam yey jooy ci xol ngir gis na tey dof bi le lim ko daa defal ku yàlla def mu taqalaa kum mën a doon jàpp ko ngir kee yàlla def mu doon sa noon waaye yàlla yii ñu xam ne it nit lañu woon yàllaay ki leen def li le def la li nga doon te réccu it fu mu amee fekk jëf wees nga dëkk ciw naqar wu tar ànd ak tiis kan gu la xëy gane si ak kum mën a doon na nga ca teey ni tekk wan la yoon ku gis nga partagé ko ndax waa vision taa li fa doon doxal li doon seen mission ku gis nga partagé ko ndax waa vision taa li fa doon doxal li doon seen mission